أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. maa ngi nuyu famille Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynab di ko dalee ci xalifaam Cheikh Mouhamadul Bachir Cheikh Alhaaj Mouhamed Zeynab ba ci ku mujjee gane àddina ni famille bi gën a yaatoo ku nekk ci turam ak jëmmam di wàcce ñëpp seen wàccuwaay. ba léegi ñu wéyal dars bi nga xam ne baaxoo nañ ko def ci groupe bi talaata bu jot ci téere bu am solo bii ñuy wax al axdar yi ci lu aju ci jaamu yàlla ci farata yi ci ngiru imam Malik. talaata bee bu wees jàngoon nañ jàng farataay njàpp ak sunnaay njàpp ak ngeneel yi am ci njàpp. léegi nag comme jàng nañ njàpp ba xam niñ koy defee mi ngi lay jàngal tey ci bunt bi liy toj njàpp mooy bunt bi nawaqidul wudu yi liy firi njàpp liy toj njàpp. ahdaasun ay toj la yoo xam ne directement bu amee rek njàpp li toj na. wa asbaabun ay sabab la am na yoo xam ne itam du toj njàpp directement waaye sabab la pour njàpp toj. fal ahdaasu toj yi toj njàpp directement albawlu mooy tuur ndox saw wal qaa'itu ak cabinet ñu ngi yooyu tamit bu ko nit ki defee rek njàppam toj na directement. war riixu ak ngelawal nit ki bu ngelawalee rek njàpp li toj na yii moom dafay toj njàpp directement. wal masyu ak masyu wal wasyu ak wasyu yi ay ndox la yoo xam ne dinay génn ci góor ci gannaaw bu mu tuuree ndox yi ci bu yëgee bànneex bu ndaw. wal asbaabu sabab yi sabab toj njàpp nawmu saqilu mooy nelaw yu diis nit ki mu dalay nelaw yu diis bu yeewoo na jàppiwaat ndax nekkul ne nelaw yi mooy toj njàpp waaye nelaw yi bu diisee mun naa ngelawal wala mu def loo xam ne ci dafay toj njàpp te du ko yëg. wal igma u ak xam nit ki bu xamee ba ximberniku war naa yeesalaat njàppam ndax xamul na ba mu xamee ci diir boobu def na fa luy toj njàpp wala déet. wa sukru ak màndi nit ki bu naanee ba màndi waxtu bi mu màndee xamut ndax def na fi luy toj njàpp wala du toj njàpp li gën daal mooy mu yeesalaat njàppam. wal junoonu ak fàddu jinne nit ki daanu rab waxtu bu daanoo ba dellu siwaat ci sagoom li gën mooy mu yeesal njàppam ndax xamul ndax ba mu fa daanoo ndax def na fa luy toj njàpp wala defu ko fa déet. wal xublatu ak fonante itam dafay toj njàpp nit jàpp ba pare foon jabaram wala jabaram jàpp ba pare foon jëkkëram dafay toj njàpp. wala msul marati ak làmbu jigéen in qasada nem jublu nga ci lëzzata bànneex aw wajadaha wala jublu woo ko ci nga am ko ci. làmbu jigéen jublu ci bànneex wala jublu woo ko ci ba pare am ko ci yooyu yëpp dafay toj njàpp. wa massu zakari góor laal sàkkaraam bi baatinil këffi ci biir tenqam aw bi baatinil asaabii wala ci biiri baaraamam góor laal sàkkaraam moo xam ci tenqam la wala ci baaraamam loolu itam dafay daal di toj njàpp. wa man shakk képp ku sikk na fii xadasin ci toj di sikk ndax sama njàpp li toj na wala tojut wajaba war na alayhi ci moom alwudu njàpp képp kuy sikk ndax njàppam toj na wala tojut kooku na dem jàppi rek. illa an yakun nara bu nekk na moom nit ki mu waswisan di aji jax-jaxal bu fekkee nit la koo xam ne sikk da ko yomb am na ñoo loolu feebar la am na ñu nekk feebar ci ñoom lépp lu mu def rek dana sikk ndax def naa ko wala defuma ko kooku nag fala shay déet dara di ko war alayhi ci loolu. wa yajibu dana war alayhi ci mukallaf wala alayhi ci góor xaslu zakari mu raxas sakaraam kullihi léppam raxas sakaraam ba mu set minal masyi ci masyu wala yaqsulu bu mu raxas al unzayayni ñaari gaaya nuñ koy firee ci daara ji. wal masyu boo ko xamul mi ngi la koy xamal huwa moom maa u ndox la boo xamante ni xaariju day génn inda shahwati fa bànneex as suxra bànneex bu ndaw bànneex boo xam ne bi tafakkurin ci xalaat ci mbiru jigéen aw nazarin wala xool jëm ci jigéen aw xayrihi wala yu demee ni ki noonu moom na ndox la muy génn ci góor bokkut ak maniyu. ba tey bunt bi ci tegu comme jàngaloon na njàpp wax na la luy toj njàpp daf lay wax itam ci bunt bi ne laa yixilu daganut
li gayril mutawaddi ñeel ku amoon njàpp asalaatu julli képp koo xam ne amoo njàpp daganut ci yow nga julli. wala tawaafun du càggañ ngay wër kaaba gi daganut ci yow boo amoon njàpp ngay wër kaaba gi. wala massu nusxatul qur'ani du càggañ ngay laal kaamilu alquran ku amee wu njàpp itam warta laal kaamilu alquran al azimi bay aji màgg ndax yàlla moo wax ne laa yumassuhu illa al mutahharun kenn du laal alquran lu may koo xam ne dafa laab dafa jàpp. wala jildiha munta laal deru kaamilu alquran laa bi yadihi bu mu ko laal ak loxoom wala bi uudin bu mu ko laal ak bant wa naxwihi ak yu niroog yooyu. illa al juz'a nara xaaj minha ci alquran xaaj yu ndaw ci alquran al mutaallama ñeel kuy jàngale fii ci moom kuy jàngale daal mun na laal xaal bu ndaw ci ku muy jàngal wala kuy jàng. wala massu lawxil quran du càggañ muy laal alliwaay alquran al azimi bay aji màgg ala gayril wudu ci lu dul njàpp. mukallaf daal war ci moom sax mu laal alliwaay alquran bi muy jàngalee lu may dafa fekk mu amee njàpp. illa al mutaallimi ndara kuy jàng fii ci moom aw muallimin war a kuy jàngale kiy jàng wala kuy jàngale may nañ leen ñu laal xaaj ngir jàngale boobu noonu waaye li gën daal mooy biñ koy def mu ànd ak njàpp. yu saxihu kooku dana wéral xale biy jàng kooku mën na koo wéralal li muy jàng te àndut ak njàpp waaye bu góorgóorlee moom sëriñ daara bi bu waxtu bu nekk mu ànd ak ngànt moo gën. wasabiyu xale fi massil qur'ani ci laal kaamilu alquran wala ci laal alquran kal kabiri ni ki mag la rek xale bu laal alquran kaamilu alquran moog mag daal ñoo am ci bàkkaar waaye nag wal ismu bàkkaar bi ala munawilihi war na aji jottali lahu ñeel ko. boo toogee léegi xale boo xam ne xamul dara togg guñ ko jëf nga ne ko yor ma kaamilu alquran bi bakkaaru laal alquran te amoo njàpp bakkaar boobu noonu xale bi waroon na am yow yaa koy am yow mi ko yónni. wa man salla képp ku julli na mu bi xayri wuduin ci lu dul njàpp amidan te fekk la muy def moo ko tey foofu moom kaafirun def na jëfi xéeféer jëfi génn topp. wal iyaazu ñi ngi muslu yàlla wal iyaazu ñi ngi muslu billahi ci yàlla. kon dile matut 10 minutes yuñ baaxoo di def ñu emela dars bi fii ndax li war a ñëw beneen wax la mooy li waral sangu set ak naka la ñuy sangoo set moom la ñuy jàngale ci bunt bi di ñëw muy talaata bi di ñëw. yàlla nañu yàlla may dégg ak topp yàlla sàmmuñu te wëttuñu nangul ñu mboolem ibadat yoo xamante ne ñi ngi koy def. ñi ngi jublu événement bu am solo ci jullit yi mooy Eidul Adha ñi ngi ñaan yàlla ñu egg ci ak jàmm yàlla yombal lépp lu ci aju yombal ko mboolem jullit yi te mu nangul ñu ko bi jaay rasulillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.